ne yow da nga set dem bale sa kër ñëw sànni si dex bi sa mbalit loolu mooy set kon salte mooy lan comportement bu waroon na jeex loolu waratul am loolu dépassé nañ ko depuis ay siècle kon bu ko nit di def loolu lu ma metti la loo xam ne fi may yegg mënoo ko xam boo ñëwee fii commencé aménager ñëpp dañuy jàpp ni yow foo dëkk ngay wër te boo xoolee tuuti xam ne lii si voie publique lañ nekk yàlla boole ma ay nit yoo xam ne peut-être début bi quelques-uns comprendre nañ mais ñeneen ñi dañoo réeroon ñi comprendre woon nag andi nañ ma façon bu ne damay xëy ñëw fekk sama bagage yëpp ñu rey ko sànni ko wala ñu jaxase saccagé dem mais chaque jour suñu rey wala ñu saccagé rek sama volonté day gën a yokk début bi mën naa la wax ne ñaari kër rek ñoo ma fi comprendre may jot ay convocation di wuyu mais dama nekk nit koo xam ne man du ma dem à moitié damay dem au fond damay dem ba mu jeex takk parce que maa bëgg li ma bëgg di pour man pour ñun ñëpp la. ñi ngi fi gis yëpp jaayante la bëgg bokk bëgg-bëgg ñëpp bokk bëgg-bëgg mooy bëgg nañ dex bi d'abord. dellu si ku si nekk am na jur bu la yàlla nattoo Jérôme moo nekk fii si pigeon yi jiitu fi mais def ko bëgg-bëgg ba nga xam ne moom la ko ñëpp bàyyil am kenn amatu si kàddu moo siy def alalam moo siy def ñàkkam boo gisee pigeon yi nekk fii c'est parce que xale yi ñoo ma poussé si pigeon xale yi ñoo ma wan seen bëgg-bëgg pigeon la ma dem utal leen pigeon tegal leen keneen ñëw wan ma ne moom bëgg-bëggam pigeon la ma bàyyi ko pigeon yi. dama daan ñëw technopole di xool ci paysage bi di xool ci ndox mi ba ma demee ba bëgg a installer lii foofu laa njëkk a dem mais je trouvé que côté bi ma demoon amul kër bu mu jege ma calculer tey bu ma ko fi defee à pareille heure lu ma fi mën a ñëw te surveillance bi day des loolu moo ma andi fii. chaque matin dañ fi doon ñëw di napp waas te waas yi bu ñu leen nappee teg leen sur le champ client yaa ngi taxaw pour jënd donc fii source de revenu bu doyoon waar la mais léegi boo fi taxawee xool mën nga fi toog des mois doo fi gis sax benn nappkat man ak sama jur dama bëgg jur yi su ma leen gis ñuy nager si marigot bi moo ma gënal kaay lekk moo ma gënal kaay naan solution mooy li ñu attribuer la loo xam ne attribution précaire la nga liggéey si loo xam ne tey du am benn branchement grand destin jëmale ko si dex bi donc di nga préserver dex bi mais autrement jox ko ay nit ñu lay liggéeyal te duñ ci amee coono yow di nga bëgg ñoom dinañ bëgg tey su ma fi nekkatul population environnement bi ñi fi dëkk ñi moom secteur bi nan la ñuy def fii parce que nekkuma fi dem fi war a nekk nii rek jëmale parce que tamit su ma créé lu mel nii laaj na ma demaat beneen gox def fa leneen donc dañu fexe ba xale yi nos futurs ñu taxaw wan leen yoon ñooñu ëllëg dinañ am changement dinañ jàllale